rapport léegi yee Baye Moussa activiste bu mag wax nga dëgg waaw naa ko jël yee naa ko jël jaajëf. salaamaaleykum Sénégal tey nag dama ñëw bëgg a partager ak yéen li nga xamante ni moo xew buntu kër Ousmane Sonko gis ngeen li fi am ci nit gis ngeen tout le monde est là y a pas que waa Pastef y a pas que des jeunes inconscients y a pas que ñi nga xamante ni en fait Ousmane Sonko kese moo leen tax a jóg tey c'est le Sénégal qui est là c'est le Sénégal qui est là au nom de la liberté xale yi ñuy rey neexuñu tey police bi je pense que wala gendarmerie war nañu am ay jumtuwaay yoo xamante ni dinañ mën a tas manifestants yi sans pour autant dugal leen jël ay bal di rey suñu ay doom du dëgg du yoon te tey ki nga xamante ni nee nga yow sa yoon nekkul ci xeex mi bu dee borom doole nga tey sa xaalis du safe parce que sa liggéey du dox te doo am foo ko dépensé tey dañoo war a yëkkatee ndoo xàccandoo non à la violence mais oui à la démocratie oui à la liberté Ousmane Sonko bu nekkee tey moo def nañ ko bàyyi mu dem wuy ji ci li ko yoon may mais ñu bañ a buntu xataa sénégalais yi man loolu laa gëm tey jaajëf on est là au nom de la liberté tey bu ñu naree dee ñu xam ne dañoo rey ci li nga xamante ne tey moom nañ gëm parce que tey kenn bëggul ñëw di dee tey bi may génn sama kër ñëwuma pour gaañu ñëwuma pour wanewu ñëwuma pour dee damaa ñëw pour interpeller les sénégalais ñu xam ni fii dëkk bi ñu ñoo ko moom di ñaan le président di ko wax ni tey moom mooy bàyyu askan wi waaye na xam ne ay doomam ñu ngi dee le président xam ni tey deret tuuru na waaye ci nguuram la tuuroo ñu ni neen la ñun on n'est pas des noms de la république waaye duñu nangu tey suñu dignité ñu koy bafoué. non ma ñëw xaaral ma toog ak gars yi maa ngi ñëw waaw.